Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul radiyallahu anhu yaqul inna a'la al-maqamati 'inda Allahi ta'ala fi hadha az-zamani iskanu at-tawhid fi al-qalb. ñoo ngi ñaan sunu boroom di ko sant moom mi nga xam ne moom rek moo jagoo dëgg-dëggi mat moo jagoo itam dëgg-dëggi màgg moom mi nga xam ne moo yelloo moom rek ci jaamam ñépp ñu war koo jaamu waaye ñu war koo màggal war koo yëkk di seere ne amul benn buur ba yooyoo jaamu bu dul moom di seere ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ab jaamama di ndawam di tànneefam di soppeem ñuy ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci mbaaxam mu dellu xéewal ak mucc ci moom ak i njabootam ak saxaabaam ak ci liggéeykatam bu mag bi bokki jullit yi sunu borom tabaraka wa taala ci alquranul karim dénk nañu ay dénk yu baree bari mu bokk nag ci ndénkaan yooyee ndénkaan lu mag lu rëy lii nga xam ne dajale na lamboo na mboolem ni ñu war a jëflante ñun jaam ñi ak sunu borom tabaraka wa taala mi ñu moom ak ni ñu war a jëflante ak sunu moroomi jaam ci sunu biir ndénkaan loolu mooy laayay fanweer ak juróom-benn ci suratu nisa ca la sunu borom di waxe wa abudullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana ba laaya ji jeex ndénkaan loolu mbokk yi ndénkaan la loo xam ne lamboo na ci biiram fukki tomb yoo xam ne benn bu ci nekk ndem soob na yàlla des ci ñëw ak waxtaanu boppam tomb bu njëkk nag ci ndénkaan yooyu nga xam ne fukki ndénkaan la mooy li sunu boroom waxal boppam ubbee ko laaya ja wax ne na ngeen jaamu yàlla wéetal ko te bañ koo bokkaaleeg dara kon sunu boroom digal nañu ñu wéetal ko moom yàlla gëm ko ak mboolem la wéetal ak gëm laaj waaye ñu gëm itam nag ne moom sunu boroom moom rek mooy ki bind moom rek it mooy ki wërsëgal moom rek it mooy ki dundal nit moom rek it mooy ki koy faat gëm ne it amul kenn ku mën a jariñ kenn ku dul yàlla gëm ne it amul kenn ku mën a lor kenn ku dul yàlla moom sunu borom tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne lépp ci loxoom la nekk mooy ki saytu lépp te mbooleem ñun jaam ñépp it ci mbiram la ñu mujj ëllëg tawxiid ju sell jooju nag bokk yi bu ko nit ki amee day war a jur ci moom ñaari mbir bu njëkk bi mooy day war a jur ci moom mu jaamu boroomam tabaraka wa taala waaye day jur ci moom it mu war a am yëg-yëgub doon jaam ci boroomam tabaraka wa taala jaamu boroomam mi ngi koy defee ci cëram yi nga xam ne mooy cëri kawam muy suñ cër yu feeñ yi ñu jàkkaarloo te loolu nañ ko cee jaamoo mooy mbooleem xeeti jëf yu baax yi ñu xam yépp julli yaag koor yaag natt azaka yaag aj makka yaag tudd yàlla yi ñuy def ak mboolem jëflante yu rafet yu baax ak jëf yu baax yi ñuy def ci suñ diggante lépp ci buntu boobu la dugg la ca des muy yëg ak njaam ci sunu borom ak nangul ko ak mokk ci moom loola ñu ngi koy defee ci suñ cëru biir muy sunu xol bi nga xam ne ku nekk ci ñun mi ngi ci sa biir te xamoo fu mu toll ci sa biir cër boobu mooy cër bi nga xam ne mooy jaamu yàlla ci xeetu jaamiinu yàllaw toroxlul sunu boroom ak woyeflu ci kanamam ak ñàkk a yëg dara ci sa bopp ak ñàkk a nangul dara ci sa bopp ci pexe wala kattan wala man-man wala sañ-sañ yëg ne lépp sunu boroom a ko moom lépp moo ko yor nga delloo ko ko nangoo wommatu ci ndigalam nangoo wommatu itam ci bëggam jeex tàkk itam ci sunu boroom ba mu tax laa fàtte sa bopp tax laa fàtte itam lu dul moom tawxiid nag bokk yi bu ko nit ki amee lim koy jariñ fii ci àdduna mooy moo lay dimbale ba dox sa digganteeg
doo doon jaamu ku dul yàlla doon itam jaamu lu dul yàlla waaye ëllëg alaxira it moo la fay garantil nga mën a dugg àjjana ku amul tawxid mënut a dugg àjjana ëllëg te loolu suñu borom wax na ko fu bare bari waaye moo lay musalit ci bu la yàlla nattoo woon ay bakkaar yu bari ba mënoo ñàkk a jaar sawara it loo fa yàgg-yàgg doo fa mujj faaw da nga ko génn bokk yi tawxid lu rëy la Cheikhul Xadim radiallahu anhu wax na ne jamono ji ñu toll maqaama mi gën a kawe ca suñ borom mu ab jaam mën a am te war koo sàkku mooy fexe ba dëkkal tawxid ci xolam te dara bañ ko cee génne tawxid moomu nag bokk yi ngir wane soloom ak dayo bu mu am ak doon gum doon lu munta ñàkk moo tax sunu borom feddliwaat ko ca lam ca teg ne wala tushriku bihi shay'a bu leen bokkaale yàlla ak dara tere ne safaanu tawxid na ngeen ko daw na ngeen ko moytu bokkaale nag mooy lan bokkaale Serigne Touba radiallahu anhu daa wax ne ñetti xeeti bokkaale moo am mu wax ne bokkaale bu njëkk bi mooy nga bokkaale sun boroom bokkaale gu aju ci jëmmam ja nee na loolu mooy lu mel ne ña sun boroom di wax ci alquran di wax ne dañuy wax ne kat inna allaha thalithu thalatha dañuy wax ne yàlla ñett la yàlla ak doom jaag la ca des mu ne ñooy ñi nga xam ne itam ñoom la sun boroom di wax ci ñoom di leen tere di wax naan la tattaxidu ilahayn isnayn bu leen jàpp mukk ne ñaar yàlla am na loola mooy bokkaale yàlla aju ci jëmmam ja te mooy nga jàpp ne am na jeneen jëmm ju doon yàlla wala ju yor li yàlla yor wala ju doon li yàlla doon mu ne ñaareelu xeet bi mooy bokkaale yàlla ci jaamu bokkaale ci jaamu mu ne mooy lu mel ne yaa ngi def lu baax yaa ngi def lu lislaam waral ci yow nga war koo def wala yaa ngi def lu lislaam sopp ci yow nga war koo def wala yaa ngi def loo xam ne lu dagan la ci yow nga war sañ koo def waaye ba nga koy def defoo ko ngir yàlla waaye bëgg aw tagg ak bëgg ku la yéem ak ku la gërëm rek nga ci jublu wala boog ab safaan bu la yàlla tere moo xam muy lu xaraam wala muy lu ñu sib nga di ko wattandiku ak a teet ak a daw waaye wattandiku ga nga koy wattandiku ak a teet ak a daw ragal sa borom ma la ko tere taxut waaye la la ko tax di daw du dara lu may ragal aw ŋàññi ak ragal ku la sikk kon boobu mooy ñaareelu xeet bi ci bokkaale te mooy rek li nga war a defal yàlla nga am keneen koo ciy sédd ku dul yàlla ñetteel bi te mooy bu mujj bi mu ne mooy bokkaale sun borom gu aju ci mbir yi wala mu aju ci jëmm yi nee na loolu mi ngi mel ne yow nga njortu jàpp ne kat sawara sii nga jël ay jumtukaay taal ko ba mu ne jëppe takk boo tegee sa loxo yëg ne lakk na la nga jàpp ne sawara soosu moom moo am man ak kattanuk boppam gu muy lakkee waaye doonu ne daa aju ci coobareel yàlla wala boog nga jàpp ne asamaan sii ngay teen di ko xool taw bi muy taw bu tollee ci jamonoy taw nga jàpp ne taw boobu asamaan si moo amum ndoxum boppam moo am manub di taw waaye doonu lu aju ci coobareel yàlla nee na wala nga jàpp ne sax yow ci sa jëmm sa tànk yii la féete suuf nga di ko doxe foo bëgg a dem man faa dem nga jàpp ne sa tànk yii moom tànk yi ci jëmmam moo bindoo noo xam ne moo am manub di yëngutu ak di jóg ko dal foo bëgg a dem man faa dem waaye ajuwu ci coobareel yàlla mu ne da ngaa war a xam te gëm ne amul lenn luy yëngutu lu may ne suñ boroom moo namm mu yëngutu moo ko yëngal amul lenn itam luy dal lu dul ne suñ boroom moo namm mu dal te moo ko dalal da ngaa war a gëm xamit ne mboolem jaami suñ boroom yépp ña njëkk ak ña mujj ña féete kaw ak ña féete suuf buñ maase woon daja ñoom ñëpp ci yëngal bëgg a yëngal menn mbir ma gën a tuuti nga mën ko misaal ci fépp suuf luñ ca mën a def ci ay effort ak yi jéego luñ ca mën a def ci atit du tax ñu mën koo yëngal lu toll ne lii dee ci we mu ne kon loolu mooy ñetti xeet yi nga xam ne mooy ñetti xeeti bokkaale boo ko tënkee da ngay gis ne dalaa bëgg a wax ne la am na ci goo xam ne yow li ngay xool wala yi ngay jumtukaay yi ngay jëfandikoo boo moytuwul mën nga cee bokkaale sa borom te doo ko yëg mu misaal la ko ci sawaraw yi ñu mën la ko misaal ci laneen looy jëfandikoo lu ne
manees na ko misaal ba ci garab yi ngay naan boo wéradee boo jàppee ne comprimé yi moo lay faj boobaa yaa ngi bokkaale suñu borom te yëgoo ko ndax faj ci loxol yàlla la nekk garab mënu ko waaye itam li ngay jan lool ci diiru ngay dund ci àdduna mën nga cee bokkaale sa borom mu misaal la ko ci asamaan si ngay jan lool waaye itam nga mën la ko misaal ba ci sa moroomi jaam yi nga bokkal nekk ci kaw suuf saa yoo jàppee ne kenn yor sa njariñ wala kenn yor sa lor wala kenn mënal na la dara baya boo nga xam ne yaa ngi bokkaale sa borom ndax kenn mënul la dara kenn yorut sa njariñ kenn yorut sa lor ku dul yàlla waaye mu misaal la ko it ci sa jëmmi bopp ndax nit it mën naa mucc ca ñaari yépp waaye di bokkaale yàlla ci boppam te du ko yëg te mooy nga dem ba jaawale sa bopp ak sa borom jàpp na yow jaam bi am nga loo man wala am nga loo sañ jàpp ne sa cër yii la yàlla jox wala xel mi la jox wala yeneen yi man yim dëxañ ci sa biir nga jàpp ne man nga caa def lépp loo ci bëgg a def man caa jeexital te du aju ci coobareel yàlla loolu ci bokkaale suñu borom la bokk kon bokkaale ngoogu doy na sëkk nag luy wane bon gu bokkaale bon te mata moytu mooy bàkkaar yi bari nañ lool waaye ci alxuraanu karim benn bàkkaar dong lañ ci gis muy bokkaale suñ borom dajale ci wax yu rëy yi nga xam ne wax na ko ci wax ci ne moom sunu borom du jéggale mukk bokkaale du ko jéggale wax ne lépp lu nit di def nag ci aw ñaawteef ak bàkkaar bu dul bokkaale mën na koo jéggal ku ko soob daal ne bokkaale képp ku ko def jaawale yàlla ak lu dul moom sànku nga sànku goo xam ne boo moytu dootoo gindeeku teg ca wax ci beneen laaya wax ne wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ne ko kat lii ma lay bëgg a wax di la ko bëgg a soññe waxoon naa ko sa moroomi yonentee la jiitu woon te mooy dama leen a waxoon ne leen ku ci sàggan ba bokkaale yàlla ak lu dul moom na la wóor ne jëf joo mënoon a jëf lu mu rëy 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 léppay sippeeku daraja joo mënoon a am ci man lu mu rëy rëy léppay sippeeku lépp nga ñàkk te bu àllaaxira ci ñiy perte ngay bokk teg ca wax ci jeneen laaya wax ne képp ko bokkaale sunu borom na ko wóor na yàlla araamal na ci moom àjjana ëllëg xetu ko àjjana du ko xeeñ du xam fu mu féete te it sawara mooy doon ab dëkkuwaayam ba mi sax ba faw te dootu fa jóg teg ca wax ju daw yaram mooy wa ma lil zalimina min ansar ñi nga xam ne ñoo tooñ yàlla te waxoon na ca jeneen laaya ne inna shirka la zulmun azim bokkaale yàlla bakkaar bu rëy la ndax tooñ gu mag la ndax dayo bi suñu borom toll mu wax ne nag ñi nga xam ne ñooy tooñ duñ am dimbal te waxoon na faneen ne yàlla kum dimbale doo lottu ci dara waaye nag kum dimbale wut doo man dara te nee na képp koo xam ne bokkaale nga suñu borom du la dimbale du la taxaw naouzu billahi taala ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala ci mbaaxam ak yéwénam mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ne dañuy jariñoo ndénkaane alquran yi boole ñu ci jaamam yi nga xam ne dañ koy wéetal dëgg wéetal xam nañ ko war a jàppe te jàppe ko noona te wattandiku lépp luy tarxiis ak lépp luy bokkaale ko luñ ko warta wala jàppe ko bokk te niñ ko war a jàppe ñu ngi ñaan suñu borom may ñu yiw àdduna yi may ñu yiw alaxira sàmmal ñu sunu ngëm musal ñu sawara defal ñu mujj gu rafet te defal ñu tawfiq sunu كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد وتأكيدا على أهمية التوحيد ووجوبه سبحانه عن ضده وهو الشرك بالله تعالى والشرك أيها الإخوة المؤمنون بين الشيخ الخديم رضي الله عنه أنه على 3 أقسام الشرك بالذات كقولهم إن الله ثالث ثلاثة وقوله لا تتخذوا إلهين اثنين والشرك بالعبادة كفعل الواجب والمندوب والمباح لحب المدح وترك التوجه إلى الحرام والمكروه واللغو لخوف الذم والشرك بالأشياء أو الأشخاص كأن تظن أن النار تحرق بنفسها دون إرادة الله تعالى أو تظن أن السماء تمطر بغير إرادة القدير تعالى
أو أن الرجل تمشي بغير إرادة القدير تعالى، لا يتحرك متحرك إلا بتحريكه، ولا يسكن ساكن إلا بتسكينه تعالى. لو اجتمع جميع الخلائق على تحريك شيء لم يرد تحريكه لم يقدروا على ذلك عود. وكفى بالشرك قبحا أنه الذنب الوحيد الذي قال الله تعالى فيه: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. وقال: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. وقال: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم وقض به حاجة كل مسلم. يغفر الله لنا ولكم. والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV. dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la. dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul.